mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal te projet boobu mooy sauver le Sénégal. ok Cheikh bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax di la jaajëfal di la dalal ak jàmm ci Talibé Sonko jamono ji de sama waa ji guerre bi doy na waar guerre bi métti na trop waaye nag duñ def dara xamal ni mbokk internet moom ñu ngi lay seetaan macha allah jamono ji yow la ñuy diglu bëgg nañ nga indil ñu ay quelques leeral ci li nga xam ne moo xew ca diggante Israël ak Iran waaye itam guerre bi ni nga gisee kii Donald Trump daal di ci dugg loolee lépp nag bëgg nañ nga ñëw ci bu baax a baax ndax mbokk internet yi jamono ji ñi ngi bàyyi xel baax a baax kon gars yi du ngeen def loolu ngeen teewlu àndandoo ñu seetaan ko ñu déglu en tout cas leeral yi nga xam ne moom sëñ bi indi na ko ci bu ko defee ñu àndandoo xamee ko noonu muy loo xam ne lu am solo la ñu àndoo seetaan ko muy ay leeral yu am solo yoo xam ne def na ko ci guerre bi jamono ji képp ko xam daal bëgg nga cee am loola leer toppal vidéo bi seetaan ko ba mu jeex boo ko defee di nga am loola leer naañ ci li nga xam ne rek moo di guerre bi ak nan la demee lu ko waral ak fan la mbir mi toll situation bi actuellement fan la toll sëñ bi ñu ngi lay ziar di la jox kàddu gi bu ko defee nga leeral askanu Sénégal naka la guerre bi demee ak nan la ay ca victoire bi nga xam ni l'islam am na ko moom Sénégal kenn ëppale wu ci fekkoon xaniima la yaakaar naa ne force ñu sédd suñuy gawar dañuy sédd suñuy fas ndax ñun moom ñun waa Sénégal laay wax ñun jàmbaar lañ ci waxala mu anamaa xam tamit cheyin fa anni lillahi xumusoo wala rasuli wala si xurbe wala taame wala masakini wala sabili kon gi nga xam ne am nañ ko nag ñun Sénégal kenn duñu ëppale ñun moom di jàmbaar suñuy fas di jàmbaar kon alhamdulilah ndokkeel ñëpp rek ndax sénégalais moom yaakaar naa ne buñ ñaanee yàlla dana ko nangu ndax Sénégal moom ay jàmm ko yàlla dana ko fi nekk waaw la ñuy ëpp sax lay wax ñi nga xam ne adduna bi ñëpp ko respecté respecté gi nag moom loolu alhamdulilah ku ne xam ne ñaan ay ñaan yi nit yàlla yoo xam ne nii dañoo jàmm yàlla ba yàlla boole leen ci boppam ba lañ ko wax mu def ko moo leen ko may waaw ndax américain yi respecté nañ Sénégal bu baax yi nga dégg ñu koy wax yëpp booluñ ci Sénégal naka jekk Sénégal moo daam wàccuwaay am gëdd mu am wàccuwaay mu am continent boo dem rek day am réew moo xam ne nii moom dañ ko fay bàyyi xel bu dee Afrique gii américain yi bu dee ci wàllu démocratie te ñoom loolu lañ gëm ñoom Sénégal lañ ci jiital loolu moom lu leer la wàccuwaay boobu nag moo tax yi nga dégg ñu dàq nañ fii génn nañ fii dugg nañ fii génn nañ fii réew mi ñoom buñ kii ñoo siliwi suut dafa yooyu buñ ko waxee ñoom Sénégal buñ ko waxee tamit ñoom wax ji du xóot ndax ñoom dofuñ ndax li ko war a mooy am nañ fi ambassadeur boo xam ne ni day def rapport loolu nañ koy bàyyi xel bu ngeen gis réew yi dañu am ay représentant fu ne yow Sénégal bi nekk biir réew mi nga xamee sa mujtama bu baax ambassadeur yooyu noonu lañ ko xamee xam ban population la ambassadeur Amérique bu nekk fii ak ndawam xam nañ sénégalais yi ban population lañ kon rapport yooyu ñu di ko yónnee seeni kilifa muy secrétaire d'État bi nga xam ne wàllu bitim réew dañuy xam ñun ñooy ñan ba xam ñun population bu yoolaan lañ wala déet loolu nag dañ koy def ay note ndax rapport yooyu mooy waral ñu xam yaay kan waaw réew mu mën a doon rek loolu mooy tax ñoom ñu xam nekkin wala lan la kon loolu nañ ko bàyyi xel mooy ñoom Sénégal gi ump leen ndax bëri na réew yoo xam ne amuñ fa ambassadeur waaye bu dee Sénégal gi moom ambassadeur bi li ëpp sax bu dee xool léeg-léeg dama ko daa fàttali ko waaye ambassadeur bi ñu fi indi fañ koy jëlee day tëtale ne bàyyi nañ xel Sénégal li ëpp tamit bi ko fi jëlee tamit fañ koy yóbbuwaat tamit day tëtale ne kon bàyyi nañ xel Sénégal ndax waaw ndax fi wàllu géographie beeg wàllu démocratie beeg lu mën a doon kon loolu nag ci lépp la ok réew yi naar yi tamit bàyyi nañ xel Sénégal ndax borom xam-xam yi fi yàgg nekk ak yoo xam nañ leen xam seen taxawaay loolu umput kenn ndax fi ñoom tamit réew yi naar dañ fi am ambassadeur te it ni ma ko waxee Amérique rek dañ leen def ay rapport waaw ambassadeur bi yàgg fii Sénégal jógee fi demaat ba réew nekkaat fa dana xam ne Sénégal ak réew yi bokkuñ loolu nag mooy waral nag réew yi umpante wuñ daal yow mi nekk réew mi Sénégal nga xam loolu baax loolu am solo la diplomatie loolu lay jëriñ moo tax daanaka mooy noonu nii ñu xamee journaux yi te xam lépp ni Sénégal a tabaxaat ak diini yi waaw ni teftaloo ni yëgante nii kii yëpp dañ koy xam bu baax
xam ba xam ñun l'islam la ñuy dund wala ba xam ay tappal lañ nekk lu mën a doon koy xam ñun ñooñu ban fas population ba xam ñun mën nañoo wëndeel ndax mën nañoo génn ci liñ nekk yëpp xam nañ ko naar yi dem noonu lañ koy xamee waaw moo tax ndeysaan boo jëlee fii dara lu aji ci xeex bi nii def ci logo bi dugal ko ci seen groupe yooyu yi da ngay gis dañ koy kii lool dañ koy accepté bu baax dañ koy ixjaab bu baax a baax ndax léeg-léeg ñu jëlee fii dara benn manifestation boo xam Sénégal ko def gis nga ko rek fan yee nga xam ne nii ambassadeur bu Israël bi demoon na université la yuux yi ndaw ndaw la ko topp ci nii sax bëriwut ndax Sénégal yi moom am na loo xam ne sax bàyyiwuñ ci xel waaye bu fekkoon demoon na jëlee gën a rëy waaye gis nga Al Jazeera yu bëree bëri man gis naa ko yu bëri yu sore ba ci ay réew yoo xam sax duñu làkk arab yoo xam ne dañ koy réyal ndax xam kan ñen ñooy Sénégal ndax Sénégal daa kii waaw dafa am solo daal réew mi moom tuuti na waaye nag diis na ci biir diis na lool ci biir ndax xam nañ seen doxin yooyu yëpp nag ay mbir la yoo xam ni dafa am solo loolu daal ci sénégalais kon daal li am solo mooy victoire bi kenn ëppale leen te victoire am na victoire bu mag a mag am na waaw muy ndamul islam ndax complot bi gaa yi def complot international la mu amara dawliya la boo xam ne nii alxiwaa alxusma ñoo ko def mooy grand puissance yi ñoo ko def waaw ñoo ko def muy complot boo xam ne dañ ko togg ba mu ñor dañ ko togg ba mu ñor xanaa kay fañ ko doon yekke kay moom fa la problème bi amee waaye plan bu leen taxoon jóg keroog bañ koy lancé di ku ne xam ne téeméer nit jàpp ñeen téeméer lañ waxoon plan bi nga xam ne ku ci ne te loolu ñoom ñoo ko àndandoo ndax Angleterre Amérique France Australie Allemagne Amérique ak Israël yëpp ak réew yu mag yëpp ndax gis nga rek niñ mujjee doxee waaye nag yàlla dimbali na jullit yi ba tax li xew Iran kenn mësu ko gis song bu njëkk moomu mësuñ ko song meen réew te doxuma daan waaye désordre total moo fay am boo xam ne kenn mëntu ko maîtriser waaw daanaka désordre bi fa naroon am noonu naa doon loo xam ne kenn mëntu ko maîtriser ndax ay Irak ak ay Syrie ay Libye xeet réew julli yëpp ku ci ne bu ñu la ma seen song rek dañ ko déstabiliser xeet déstabiliser boo xam ne waxuma la ngeen tas seen bopp sax waaye yéen ci seen jëmm sax bu ñu leen bàyyi réew ma ay at dañ ko toogaat yoo xam ne yéen du ngeen xam fu penk féete waaye nag waxuma ci wàllu googu waaye façon songin bi ñaaw na ñaaw goo xam ne jigéen na dayoo waaye nag di wane ne Iran population boo xam ne noppi nañ mooy laata 12 heures de temps waxuma la 24 heures de temps sax waaye laata 12 heures de temps ñoom defaraat nañ sàppe si defaraat julli gi su jot xabla salaam su jot mari salaam yëpp def nañ ko kon loolu doon lu am solo loo xam ne tamit ñoom dañ koy jàngat ni ñu koy waxee nii li ñuy ak ñàkk xam-xam ci wàllu googu rek ñoom ni ñu koy xamee ñoom loolu noonu lañ koy xamee ñoom xam nañ li xew ndax complot bi moom ñi ko def borom yi doole lañ borom yi xam-xam lañ waaye ay buqat lañ xam nga am doole am xam-xam taxut nag nga am fit te ku ne xam ne ci bis bu njëkk ba rek bañ defee li ñu def rek Iran songu lañ tàmbali naan nañ def nii nañ dugg fit génn wane na ñoom ña ngay yóbbu nañ seen i xawaasaar yeeg mooy sous-marine yeeg ay xaamilaat taayiraat ak nga xam comme yooyu ñu baaxoo defee xuppee yooyu noonu ñàngal ay système nangam défense na aérien mun sama défense al jëwi nangam naam bii def nañ dugg fi génn waaye Iran moom du ci boole wax li mu wax daal mooy ku ci dugal sa loxo naa lakk sagat loolu daal mooy leer réew moo mën a doon nag ak koo mën a doon di wax ku ci dugal sa loxo ma lakk sagat loolu ba nga ko waxee nag taxul ñu ba de waaye nag ba mu gisee nag mu toog ca Iran di sànni ay yoo xam ne nii ca biir Israël mu fay dal ñoom vidéo yi di génn ñoom ñuy wax naan intercept nañ ko nit ñi di gis vidéo yi nga xam ne lii du dëgg ci lañ tàmbali nag xoolaa ko nag yoon moo ñu jaar ñu ne nag léegi comme nag léegi amoon nañ objectif yi nag mooy lii daaneel régime bi objectif yi atteindre wuñu benn benn objectif bu atteindre nañ ko ndax dañ ne woon wàllu missile yi wàllu centrale nucléaire yi wàllu daaneel régime bi yooyu mooy seen objectif te objectif yooyu ku ne xam ne ne songum démb yi ak song yu am fan yi xam nañ ne loolu du dëgg te Iran dafa am stratégie bu mu doon teg mooy bi set ak missile yu bees yi sànni te ñoom démb génn nañu rapport boo xam ne am na missile yoo xam ne ñoom xamoon nañ ko bu yàgg ñoo xam ne Iran am na ko te ba tey gis nañ mu génne ko ñoom ñoo ko wax ñoom israéliens ñoo ko wax waaw weddente nañ ñoom seen biir te weddente nañ Amérique ak Israël weddente nañ ndax Donald Trump bu dane yàq na munsaat nawawiya al iraniya yàq na ko yàq goo xam ni moom Iran moom dana dootu amate kii Israël wedd na ko biñ koy waxee ñettamal ci lu mel noonu te waxaat na ne yàq-yàq yi ci kaw noonu da ngeen gis noonu da ci biir ëpp te xam nga loolu xel na nga ko ndax Donald Trump ni mu defee tarkiis ci déclaration boobu ay yoon mu ci dikkaat président Amérique daw ko def bu ñu mësaan wax benn yoon da ciy génn
waaye gis nga dugg na ci ay yoon wax ci ay yoon daan ne yàq nañ ko ba ci yàgg mu ne ci biir la ci biir sax moo gën a garaaw te xam nga ñoom dañuy def erreur te yaakaar na li ñuy wax ñun dañ ko du bàyyi xel waaye nañ xam ne ñi nit ñaa ngi leen topp seen kàcc yi ñu ngi koy noté ndax ñoom waxoon nañ ne danger bi am ci wàllu nucléaire bi garaaw na garaaw goo xam ne nii moom buñ ko laalee dégâts yi mën na waxuma la biir Iran waaye mën naa laal Moyen-Orient bépp te Israël waxoon na ne kat bombardement yi bu amee ñëw fa ñu koy xamee mooy suuf si dana yëngu-yëngu goo xam ne dana waxuma la diggante biir Iran waaye dana yëngu def tremble moo zilzal boo xam ne nii danaa gi dégg boo xam ne sax danaa gi Israël ñëpp dañ ko dégg xam ne am na yëngu-yëngu yom te xam ngeen ne ca ginnaaw ca weer yële jàll mooy ca weer yële jàll ci ginnaaw daa ngeen dégg léeg-léeg ay tremblement di am ci biir suuf si léeg-léeg nga dégg ñu ne Iran mooy essai nucléaire am bi loolu daan am ci ginnaaw waaw léegi nag pourquoi nag léegi ñu mën a ne Donald Trump wane ne dóor na foofu noonu mun sa at na yooyu dóor na ko te waa wakaalatu dawliya li taax dariya nee na ñoom gisuñ benn talawus essence yi gisuñ ko waaw benn rayonnement gisuñ ko leen luy wane ne kat bombardement bi réussir na amul waaw léegi ci xel ci foo xam ne dañ ne buñ ko bombardé woon waxuma la waaye ay millions temps yi tëdd nañ waaye loolu lu mel noonu nan la mën a amee yéen tamit seen xel ñu xëy suba ña dëkk xum dëkk Machad dëkk boor yooyu ñoom ñu ne ñoom am na ñoo xam ne yëg nañu ay explosion ñu nelawut ñeneen nelaw moom bu ñu xëy suba yëguñu ko dañ ko nettali ñun ñu nekk Sénégal sax am ñoo xam ñu ne ko jëkk yëg ñooñu xëy suba nekk dox seen dund wii quotidien dañ daan dundee xam ñoom ñu xëy nañ di dox waaw léegi da koy xel ndax xel isa nangu noonu loolu ci centrale boo xam ne dañ ne dafa garaaw ah léegi nag loolu est-ce que nag moom pour sàmm seen ndoxum kanam rek la Donald Trump loolu ko defee ngir bëgg wane ne atteindre rek léegi la gisaat ne ay tappale ci suuf ñu waxtaane ko ah te Donald Trump ba muy bombardé wane ci ca Israël bu njëkk ba la wane woon na Amérique moom xamal na jekk na déployé na troupam yëpp yóbbu leen Moyen-Orient bi te loolu am na de yëpp am na waaye Iran ni ko tontu loolu moom dana ko laal mën walak sagat da wane ne moom Iran daal na xam ne guerre bi moom yoonum nekku ci dana jàppale Israël waaye yoonum nekku ci waaye daal li am solo mooy intérêt Amérique moom bu ko laalee ci son boobu yi dana dugg ci guerre bi dana koy xat te xam ne loolu bi nisbati li Iran intihaarun lahu bu dee ci wàllu Iran moom xaru la Iran ni ko tontu ci loolu moom dafa boole ñëpp benn message moom daal fu waaye mën na ci àddina bi boo dugalee ci lii ba mu leer koo mën a doon daal ak sagat te it ngeen bàyyi xel ne Moyen-Orient boobu Qatar moo ci gën a nekk xaritu Iran Qatar moo ci gën a nekk xaritu Iran mooy Qatar waaw ndax ñoom li ñu seq bëri na ndax Qatar moo xam ne nag Iran xaritam la waaw ndax ñoo bokk ay xarit ndax Hamas gi ku ne xam ne ñoo ko Iran benn lañ te Hamas ñu bëri Qatar moo leen fat waaye nag li Iran def démb day wane ndax mënoon naa boobu Arabie Saoudite waaye loolu jëru ko waaye nag boobu rek Qatar ci biir borom ñu waxtaanee waat ko ndax Qatar dana comprendre waaw base militaire boo ngay bombardé borom ngeen waxtaan yomb jubóo lay doon ndax comme ne médiation bi Qatar ko def dañuy tappal dañ koy bëgg a dugal noonu ngir bëgg a wane aw def ni ay dugg fii waaye ñoom ñoo ko waxtaanee ñoom ñoo sukk jébbalu istislam bi ñu doon wax ñoom ñoo ko def te ñoom seen objectif yi ñu atteindre ko ndax li ko war a mooy sax su Israël génn wane ne Iran kat fépp yoo xam mina saatu idlaaxi sawaarix yëpp yàq na ko wala bu doonoon 100 la 80 yi moom yàq na ko waaw bomb yee Iran yónni démb muy dem fan la bawoo fan yi ñuy toroxal Israël ci mawjaat lay liyee yooyu fu muy jógee ndax li ko war a mooy surface bi nga xam moo la Iran am 1 million nangam Israël nekk lu gàtt loo xam ne nii juróom fukk jàpp juróom-ñaar fukk ci Israël ngay multiplier mu nekk benn Iran ah léegi nag kàcc yooyu ñu bëgg ñu gëm lañu ko nag bëgg ñu ko taj reex bëgg ñoo taj reex seen kàcc yooyu noonu xam nga loolu ay tappale la ndax li ko war a mooy biñu demee ba xam ne bombardement yi nag li ñuy wax naan intercept nañ ko du dëgg américains yi anglophone yi Allemagne ba ci France ñëpp xam nañ ne que li ñu wax du dëgg gis nañ ci télé yi nit ñaa ngi koy wane ñu gis ne kat fii kat missile bi dal na fa bombardé na fa yàq na fa ñuy xuloo seen biir ñu tàmbali na daan na léegi boo kenn waneeti pourquoi la kenn du ko wane waaye léegi ñoom xanaa amuñu woon système xam nga fen yi gis nga conteneur fen yi man fu ñu koy wàcc la du xam ndax li ñu yor ci ay conteneur fen léegi nag loolu fan lañ koy def la xamut ndax ñoom daa am ay conteneur yi kàcc yuñ dajale woon ci seen port yi bi set ñu génn benn ñoo am nangam ñoo mën nangam léegi nag guerre bi li ci nekk sax kenn mënu ko wax da ngay wax son baax
li ci nekk bëri na bëri goo xam ne nii yàlla rek xam laa yéen moo illallah te loolu moom ñun ñii nga xam ñoo nekk Sénégal gii ni ñu ko xamee rek adduna bépp xamee waaw te ñoom ubbi nañ bunt boo xam ni wallahi buñ xamoon dëgg duñ ko def ndax darba al istiwaaqiya bi nga xam moom mooy frappe bi njëkk a def frappe préventive boobu ñu koy def moom moo échec waaw moo échec te ñoom xam nañ ne wax nañ ne frappe biñ frappé ci mën sa aat nawawi al iran yi yooyu dafa échec ndax li ko waral mooy buñ gisee bunt yi fi ñuy duggee ca biir kii ak kii moom xaw nañ caa yàq dara te loolu Iran wax na ne loolu tuuti la loo xam ne nii réparé ko yomb la waaw xam nga ñaata dëkk ci Israël ñoo ñàkk courant ñaata dëkk ñoo ñàkk courant ñaata drone li Iran yi wane démb ci ay xeeti avion yu ndaw ndaw yooyu ak yu mag 130 nangam yàq nañ ko te ñëpp Iran moom lu ñu wax moom laa gëm lu ñu faatal la ñu ko wax du ñu làq waaye est-ce que loolu ñun duñ ko jàngal na ba tax ñu xamaat suñu bopp ñun ñoo ñan xam julli lan ban capacité la war a am ak mooy julli ban daraja la war a am xam nga kon yëf yi ndam victoire écrasante moom la ñu am intisaaru saaxiq am nañ ko boo xam ne kenn du ko laam-laamee ndax Amérique moom Donald Trump seen taayira yomal xiyaam boobu nga xam ne moom la ñu yoroon dañ ne ca 2001 ca kii boobu noonu 11 septembre bi boobu la mas a yëngutu ndax dañ ne woon Donald Trump waajal ne ko mu njëkk pour moom bu affaire bi amee problème moom day dugg avion taayira yomal xiyaam boobu dem ca jaww ja mën na faa am semaine ndax li ko war a mooy guerre nucléaire bu amee kii bombardement nucléaire bu amee loolu moo ko ñu musal moom fii nii pare woon na pour dem ci jaww ji am fa semaine ndax li ko war a da Donald Trump na digg naa dafa ragal boo xam tàppet la fi ni lu yëngut rek mu gëstoo xam nga ci misaal kon ñoom am na lu ñu doon ragal ndax li ko war a mooy am na lu ñu xam ne Iran toogee na ko ñoom dufuñ wallaahi dufuñ te ñoom dañoo bëgg a dund fi ni France Allemagne Angleterre seen cëpp cëpp ñu doon def dañoo mujj na tekk ndax li ko war a mooy ñoom li ñu wax mooy nee Iran da leen nax gi mooy bomb yi muy yor mu def Israël am na yu gën a yoo xam mën a àgg Europe France moom bu yàgg lañ ko wax ñoom te li ñu wax ma gëm naa ko li ñu wax ne am na yu mën a àgg Europe ndax dufuñ waaye est-ce que nag France yi nag nangu nañ na léegi ay bomb di jógee Iran nag ci 10 minutes wala 5 minutes rek àgg France lan moo leen ko jaral est-ce que kon waruñoo mën a nekk ci théorie bi nii rek nekk di wax nii est-ce que gënut yomb ñoom yow ñaari population dañu bëgg Israël population Israël population Israël population Iran dañoo bokkul Iran yi ñii daw seen oto duñ seen véhicule ñoo totalement nañ ko daan defee Israël yi ñi ëpp daw nañ ñii ëpp ñu ngi pax yi liggéey bi lépp réalisé bis ay centaine de millions ñu koy ñàkk ci réew mu ndaw a ndaw nga dégg démb kii bi ma dugaloon démb nga xam ne nii waa congrès bu Amérique ñoo ko def juróom fukki député yoo xam ne nii def nañ tawxeex ci benn xarida boo xam ne nii lañ ci kii mooy 700 yahud yi nga xam ne ay américain lañ nekk Israël dañoo def benn tawxeex ci benn xarida boo xam ne li ñu bëgg mooy ñooñu ñibbisi waaw nga xam ne nii moom xaaju million moom ñibbisi nañ Amérique ña ci desaa ñi ngay dem Russie tamit 1 million genn wàll yu ay Russiens poutine nañ ñibbisi waaw 7 millions ñoo fa nekk ci ay yahud 2 millions yi ay jullit lañ ay arab léegi nag ñii daw ñii def nii recrutement bi ñu bëgg mu sottiwul loolu bu yàggee qu'est-ce qu'il y a tey réewu arab yi leen wër ay millions ñi ngi waaj pour bëgg a dugg Israël defante ñoom est-ce que loolu nag ñoom Israël conséquences yi duñ ko tiré xam nga mbir mi ci wàllu alxarba nafsiya bi da ci am waaw alxarba nafsiya bi da ci am ndax li ko war a mooy wàllu gu ñu ne xam-xam bu ci nekk ku ci nekk fa nga féete yaa ngi jël loolu ndax gàddaay gi dem ndax la bal wax ci Cheikh na gàddaay la tahjiir al xasri bi ñu doon def ci bëgg defal ko population palestinienne bi dafa mujj tadaax yaar yooyu dafa mujj daal seen kaw waaw dafa mujj daal seen kaw ndax li ko war a mooy gàddaay la gu bëgg palestinienne moom ba tey ñu ngi leen rey bu ñaaw a ñaaw kenn nangut daw ñoom nag ñi ni daw jaar ci loote yi jaar ci yu xóot yi fu ne ñu fa jaar daw di ñàkk xaay bu jeex ngir bëgg a génn te ña génn noonu caaxaan delloo si leen léegi nag kon ñoom lépp problème bi nag alxarb al wujuudiyya boobu nag guerre existence boobu ñoom da laal na leen alxarb al wujuudiyya boobu ñu doon wax naan alxarb al masiriyya ñaari xeeti guerre yooyu ñu doon wax ne moo leen tax a jóg laal na leen ñoom gis nga mbir mi
noqta boo jël rek mën nga caa développé lu yàgg te du jeex ci wàllu yëpp nag li nga xam ne nag guerre bi am na ci impact am na ci taasir xawi yi boo xam ne nii mas na koo laal waaw guerre bi impact bi nga xam laal na ko ci Israël wàllu koo jël nag économie bi du ma ko jëlale waaw wàllu mujtama bi wàllu yàq-yàq ñoom la léegi bisaal Iran daan ne bombardé ne hôpital Soroka nga xam ne mooy hôpital bi gën a rëy ci Israël ginnaaw hôpital bi di saat bu Ben Gurion bismillah waaw na ngeen def léegi nag hôpital boobu noonu ñoom xam nga dañoo jëloon ni ñu xeex rek ak Hamas rek dem ci hôpital ya di fa kii ndax ñoom li ñu gëm mooy comme ñoom li seen plan mooy dem ci pegg hôpital ya gas fa ay pax def fa ay def ko muy qaa'ida askariya ñoom nag loolu la ñu yaakaar ne waa Hamas noonu lañ def moo tax biñ jàppante Hamas dañuy dem ci hôpital ya di fa def ay tappale Iran nag xam na ne yor naa bankul ahdaf waaw yi nga xam ne moom mooy yi ma war a ciblé ñi jaay bëri tappale nag recruté lu ëpp junniy militaire lañ jël dugal leen foofee nag Iran bombardé foofa nag ñu wane ne foofu kenn déew fa automatiquement laataa ngoon a jot lañ ko yóbbu Nations Unies wane ne Iran dafa bombardé hôpital bi Iran ne leen gis nga lii dal ci hôpital bi éclat la sasaaya sawariq day moo dal ci hôpital bi waaye ñun boobu hôpital bi de saay yooyu nekkee doon hôpital bi ci pegg hôpital ba def fa seen qaa'ida askariya di fa manipuler seen drone foofu lañ bombardé te nee na ñu dafa nekkoon ëpp na junni soldat moo tax dafa dee gis nga keroog noonu rek boobu yaa ngi gis ñu ci la ban xafir génnoon daal ci kaw Al Jazeera ndax da Al Jazeera ñoom day menacer seen sécurité xam nga yëf yi caay ji toj gi mu toj caay ji toj nii kenn mënu ko daba daaxee bën yi daa bëri caay ji fu ne daa toj waaw caay ji moom ay mètre la waaye fu ne daa toj kenn mënu ko daba daaxee waaw kon loolu lépp ay mbir la ci biir ñooñu waaw bi ñu toppaatee wàllu seen institut yi nga xam ni maahid yi mooy institut Wisman boobu xam nga xam ni ñoom institut scientifique la boo xam ni dañ fa def recherche def scientifique waaw mahadu baax si wala xel nii la nga xam yëpp ma nga fa léegi nag ñoom ñu wane ne am na ay xayanaat yoo xam ne amoon na ca mooy échantillon yoo xam ni ëpp na ñaar fukki at institut boo xam ne dañ daan di ci ay bon yëpp fa lañ ko daan defaree seen borom xam-xam yu bëri nekkoon fa ak yeneen yoo xam ni Iran da ko ciblé te boobu borom xam-xam yaa nga fa te ñoom dañ ko nëbbu taktiim wala taxtiim ihlaami yëpp dañ ko def waaw kon loolu lépp nag doon ay mbir yoo xam ni kenn mënu ko jàngal lii moom kenn mënu ci wax ñëpp dañuy wax ba sonn baax waaye léegi nag ñu yàq foofu nag yàqu goom ñoom xam nañ ne gis nga xeeti am na ñoo xam sax institut boobu mahadu sumam lañ koy wax mooy institut boo xam ni poson la boo xam ne ay poson moo fa nekk nga xam léegi ñu bëri ñu faat sa poson bañ leen faatee ak defin wa foofu lañ ko defaree waaw ñu yàq institut boobu yàq recherche lañ fa defoon borom xam-xam yi gis nga keroog dugal naa vidéo boo xam ni professeur yi fa daan liggéey am na ñoo xam ñu taxaw fa di wax dégâts yi fi am gravité bi xam nga ñu yàqal leen foo xam ne nii fa lañ daan réparé di fa defaree di fa lancé ay misir rek ay f nangam yëpp fa la ko ni Iran yàqu waaw léegi yooyu yëpp nag am nag ñu bëgg a wane ne dara xewut kon na ñoom buñ ñëwee tey ji jënd glace wane na jàmm am xam nañ li xew ndax rapport yi leer na génn bàyyi leen ne wax leen génn xam nga léegi nag loolu lépp nag gis nga jàngat yi jàngat yi day tax di wax ni xalaat ne wala nga noté ko si li nga noté nii sax nga xam mën nga jaa waaye foo laal rek mën nga faa wax lu bëree bëri njàmbaar gi lislaam am njàmbaar gi ab julit am loolu mënees su ko wax sax waaw tey nag sallallahu alayhi wa sallam alfitna naahima laana law alfitna naa'ima maanaam naahima sax alfitna naa'ima laana la ma yaxee sax laxna boobu dal nañ ko Israël waaw wa taqoo fitna tan go alxuraan waxoon tamit te olof di ko firi bu defee mooy ay rim borom googu dal na seen kaw ndax Amérique mii waxoon na ne intérêt moom buñ bëggee jaam buñ ko laal waaye lan moo gën a rëy ci lu Amérique am bu du base militaire Hudayda bi mooy bi gën a mag base boo xam ne 50 000 ña nga fa wala ay kay waa 10 000 soldats ña nga fa ku toll ne Amérique ci réyaayam ak mën a ngandalo wane ne moom mooy soldat addina ma assurti alxaalami moom mooy police bi addina bi di wane ne man lépp mën naa la du ma laal Iran ne ko man nangam daan waaye li ñu duma seen mbir def li muy def wane ne ko naa ko def naa ko ba noppi wane ne man li nga def ni ab tàmbali la
ah da nga yaakaar loolu de du ndaw gis na démb waa ji chroniqueur boobu chronique yi sax moo dàq ndax nee na pourquoi ñu ne nag léegi la Iran daan ne moom kat laataa Amérique songu mun saat na yooyu yu Iran yi station nucléaire yu Iran yi laata ñu ko songu ñoom la fa nekkoon lépp jëlee nañ ko fa ci bagage dara amu ca léegi nag loola nag ñu bëgg a wane nag Amérique songu bi am na solo waaw Amérique nag Iran di ko dóor ca base moo doy ba moom mu ne nag dara ñu ko tufa la fa nekkoon jëlee nañ ko fa ñu bëgg ne loolu dañu ko bëgg a néewal doole leen ñu réer ko waaye caaxaan baaxut waaye caaxaan baaxut bu ñu réyalee li ñu réyal lii bu ñu dawalee na dawal lii waa kiif xarfan bi xarfin rek comme Iran nee na moom neen tax si Iran amoon foofu yëpp jëlee nañ ko foofu yëpp nekkatu fa Amérique bombardé fa ñu wane ne loolu moom lu précisé la lu am solo la ah base bee nag ay jumtukaay yi lu si yu bëri nekk fa am foo xam fa lañ làqatu woon sax dañ ko bombardé waale ndax digg naa am na foo xam dañ ko làqatu woon bombardé waale nañ ko ñu bëgg wane nag loolu kat lu du dara waaye lii dara la waaye caaxaan baaxut waaye waaw ba nata ni xolam daa tàng jër yahut waaw fa bi maa naq di misaaxoom laxan naxum waaw laxan naxum gi mooy lii ndax li ko war a mooy kër bi nga xamee ne ñuy waxtaan ca Qatar ca Amman ca Masqat mooy loolu seen mën lañ defaat rek dañuy war naq du misaax ñoom ñoo jël ñoo teg tàng loolu c'est clair amul wax ma dem dikk fa bi maa naq misa laxan naxum laxan na boobu nag moo dal seen kaw nii ndax bi nga xamee ne Amérique moom nee na ka dafa bëgg jàmm ci programme nucléaire bu Iran bi di waxtaan ca Amman ñoom israéliens yi gis nga dañoo naq du misaax bi ñoom loolu mooy seen kii ba tey jii moo tax nag Iran xam na lu baax waaw laxan naahum wajaan naa xulóomu xaasiyee googu tamit lu wér la ñoom dañoo ba naq du misaax lañ ko mën waaw kon nag bu kenn yaakaar ne ñoom dañoo teg seen jaaj ji déedéet waaw waaye leer xaan de wax rek wala suñu xaat la fi si billahi fa la ñu di la maalum waaw loolu mooy leer de te loolu leer na fii wala suñu xaat la fi si billahi fa la ñu di la maalum sañuy diim woyis na baalum way taxalum jannatu xarafaalum waaw ngay continuer dem rek alxuraan moom li mu wax foofu lépp day leer waaye ñii mooy seen naq du misaax rek waaw aw ko la ma da na ba soo fariqu minhum loolu moom mooy li leer ñoom noonu la ñu def ina sara daa bi ko tamit dama ci dikkaat di ko tëjee kii bi mooy aaya bi damay bëgg chaque jour ku ko dégg nga xam ne ñii lii mooy seen kii mooy naq du misaax moom loolu moom mooy kii te loolu ku daan xam guerre ndaama sallallahu alayhi wasallam lu bëri naq du misaax moo koy waral ak wor kon loolu mooy lii mooy seen aada bu dee yahut dëgg te Benyamin Netanyahu amul ku ko nekk yahut ci biir Israël amul ku ko nekk yahut mi abil mi yàlla yahut 100% mooy Benyamin Netanyahu waaw alhamdulillahi alayhi wa maahu yàlla toroxal ko ba muy tot rek doomi nangam ci waaw kon loolu la kooku man dafa kii man laanu laaw waxadi ba alayhi wa jaxala minhum xiradata wal xanaazira wa xabat taaxut wala aksarul makaan waadul xam sawaay sabil yow daal mi ngi noonu rek waaye daal li am solo daal mooy na ngeen xam ne moom li ñu wax nii moo ñoom ñi nga xam ñooy sarat dawaab bi damay wax naan loolu aay bu force ñu koy waxaat mën dañ ñàkk ina sarat dawaab bi laay alisina ka mu laay mi noonu loolu mënuñu ko ñàkk wax ci lii comme dañoo am victoire nag di ko célébrer nag faaw ñu waxaat ne ñu bàyyi xel ñu xam ne ñoom lii mooy seen aada mënuñu ci ñàkk def dañuy tas yaakaar di firi kóllëre waaw ñoom ñu loolu la ñi yées ci luy dox ci kaw suuf la alxuraan wax sarat dawaab bi dabba na mooy lépp luy ko dox ci kaw suuf rek dabba nga waaw dabba mooy lépp luy dox ci kaw suuf lu ñukk waaw kon dema loolu la alisina kafaroo moom alisina kafaroo loolu leer na mooy alisina xaatami su ma doon fi kulli marat la wax kon loolu li ñuy wax dañ ko xottuwaat waaye bi nga xottee ñu la kaan ñu xottuwaat seen kat rek wayen taxoo doo nawut wayen taxoo dinaa mu képp rek waaw waaye nag saay-saay ba ni moom yàlla na yàlla toroxal rek ñii kenn mënut a wax ci ñoom dara waaye li am solo mooy toroxal gii moom yàlla na lislaam jógee taxaw ba faw xam naa ne audio bi mujj na guddi sax ndax li ma doon dugal sax moom mujj na nutu waaw yàlla na yàlla toroxal leen rek baax jigéen lislaam bu baax di jégalu kilifa yëpp rek fay mën a ne xam naa suñu wax moom bëri na waaye ñu koy jégalu rek waaw kilifa yi moom nañ ñaan ñun donga yi di jottali rek wa maa alaynaa illal balaax wa maa alaa rasuuli illal balaax képp allahumma salli ala sayyidina muhammadin faatihi limaa ughliqa wal khaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatil mustaqiim wa alaa aalihi haqqa qadrihi barke Serigne Saliou waaw barke Serigne Saliou Mbacké barke Serigne Saliou barke Serigne Touba
macha allah Cheikh macha allah yaakaar naa xol sedd na macha allah yaakaar naa ñi nga xam ne ñoo doon topp vidéo bi bég nañ bu baax a baax ci leeral yooyu ak jàngat yu am solo yi nga xam ne def na ko en tout cas jëmee ci ñaari réew yi ak seen tolluwaay ak nappante yu métti yi nga xam ne noonu lañ nekkee muy lu am solo loo xam ne moom sëriñ bi doon na ci indi ab leeral ñu leen di ñaan rek ngeen wéy di abonné waaye itam dina topp ngir rek lépp loo xam ne tukkee na fa rek ngeen mën koo am fii ci Talibé Sonko jaa ngeen jëf.